asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk association bu Taïba Mbayène comme ni ñu ko baaxoo di defee at mu jot ren fas nañ yéen a toppal leen tafsir bi fii ci Taïba Mbayène ci ron imam El Hadj Cheikhou Mbaye ñu ngi koy tàmbali tey jii nekk le 3 avril 2022 incha allah lu ñu ci yàlla kàttanal dañ ko baaxee ñu ngi leen di jox rendez-vous yéen ñëpp ñeneen ñaanal ñu yàlla bismillah. bismillahi rahmaani rahim. ñu jàng fatiha ku ci Ixlaas ak benn ñaanal ko suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi wuutu yàlla leeral seen kanam barkeel seen gannaaw. yal na yàlla jotal leen yoon bi leeral seen kanam barkeel seen gannaaw barakatul Quran allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. arrahmaani rahiim. maliki yawmi ddiin. iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def ñu fekkee woon daaw fekkee ren te fekkee am na ñoo xam ne yàlla def na fekkee woon nañ daaw te fekkeewul ren mën naa am nag dañoo wuutu mën naa am dañoo faatu am na koo xam ne fekkeewutoon daaw te fekkeewul ren mooy ki juddoogut am na koo xam ne fekkee na ren te fekkeewut daaw am na koo xam ne fekkee na daaw nag fekkee ren waaye nag dafa tëlut wala dafa mënut yal na yàlla yëkkati ko ñun yàlla may ñu fekkee daaw fekkee ren te fekkee yàlla na sax te yàgg bi barakatul Qur'an. ñu war a commencé nag tafsir bi ci bis bu njëkk ci Ramadan tolloog bis bu njëkk yàlla commencé bind àdduna muy dimanche yàlla dimanche la commencé bind àdduna dimanche it ñun lañ ko commencé moom Ramadan di weer woo xam ne weeru bonus la ci xeeti sallallahu alayhi wa sallam yàlla léppam amal na ko riim bu mu koy fay ba mu des nag koor ndax koor moom dong moo ko moom. gis nañ xërëm bu ñuy jaamu ci wàllu julli wàllu sarax wàllu waral ko waaye gisaguñ daal ku ñuy jaamoo koor moo tax yàlla ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi moo tax boo demee aljanna am na buntu boo xam ne rayaan la tudd buntu boobu njool màkk ne kenn du fa dugg lu may ñi nga xam ne dañoo xooroon rayaan nag mooy firi ku màndi kon ku maroon fii ci àdduna boo ëllëgee boo demee da nga màndi kullu wasrabu hani an bima aslaftum fil ayaamil xaaliya te boobee ndox moom bokkut ak nii su boobaa nag weer la woo xam ne weeru njëkkalante ci yiw la weeru njëkkalante ci def lu baax la weeru bunus la ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam ndax moo noon rajab weeru yàlla la sahbaan sama weer la waaye ramadan nag weeru sama xeet la weer wi du ñëwaat ci àdduna bu ñëwaat rek beneen at la ñëw waaye at moomu fekk passé na képp koo xam ne nag am na lu la ca faat dootoo ko dabaatal nañ xam ne weeru dimbalante la weeru tixe gémmiñ ñi la ci loo xam ne yàlla gërëmut ko inni nasartu li rahmaani sawman googu mooy sumtan moom la yàlla waxoon soxna Maryama salaasa ayaamin su ko defee nag kon nañ téye suñ gémmiñ bolis lépp loo xam ne yàlla gërëmut ko su ko defee bebbanti it nañ ci téye suñu gémmiñ ndax dañoo wax ne koor wax joo xam ne duñ la ci bindal bàkkaar duñ la ci bindal tiyaaba baaxut ca sooy wax rek nay farata wala muy lu baax ndax day weer woo xam ne yonent bi nee na ñett yi kum fi fekk di moo aljanna yàlla na nga torox koo xam ne ñaari waay juróom ñi ngi dund liggéeyut lu la yóbbu aljanna kookee yàlla na torox koo xam ne weeru koor fekk na ko fi liggéey lu ko yóbbu aljanna mu ne kookee yàlla na torox ki nga xam ne tudd nañ ma man sallallahu alayhi wa sallam te waxut sallallahu alayhi wa sallam kooku yàlla na torox kon weeru njëkkalante la
weeru barke la weeru wërsëg la weeru wirgu yaram la suumu tasihu njol màkka ne woor leen bu ngeen wooree rek da ngeen daal di wér loolu ku ne xam na ko ndax bépp feebar muy bàyyeekoo ci lekk reesul nga lekkaat te képp koo xam ne yaa ngi woor foog naa fii ba ngoon la nga yekkoon day rees kon moo tax weeru santé la te ku ne xam na ne feebar bi ni mu bëree waaye bu weeru ko ñëwee feebar yu bëri day wàññeeku kon nañ bàyyi xel loolu na xam ne daal weeru njëkkalante la weeru nawaafila la waaye weeru jàng alquran la sallallahu alayhi wa sallam at mu jot dana tari alquran waaye ramadan moom ñaari yoon la koy tari te nga gis ni itam da daan góorgóorlu fu mu toll guddeeg bëccëg ba yàlla ne ko xumi layla waaye nag ànd ak loolu bu ramadan ñëwaan da daan takkaayuwaat sahaaba yi takkaayuwaat lu baax luñ doon def daal di ko yokku rawatina fukk yu mujj ya ndax njëlbeen gi may fukk yu njëkk yi yërmande la dafa fi rahmatillahi hum fiha xaalidoona fukk yu ci digg bi maxfiratun njéggal la te kat bu yàlla jéggalu doo dem ndax tooñ yi bëri na mu ne fukk yu mujj ya nag moom kooku goreel ci safara la kon weeru koor dong ci la am mboolem téere yi yàlla wàccee te mooy téeméeri téere ñeent yëpp yàlla nga ko wàccee ci weeru koor sahru ramadan allasi unsila fi alquran kon weeru yàlla tànn la weeru ngëneel la dafa am benn xale boo xam ne weer yëpp da ko daan sàggan lu ne muy def ci mbon waaye saa bu weeru koor jotee dana baxi mbon ga yaa hut ay yére yu beesam hut kurusam sa jaadaam ku ci sàggan tarfatal hay ni waaye nag ndeysaan xale ba mu génnee àdduna waaye aljana lañ ko gis nañ benn yahud boo xam ne xaleem boo xam ne du jullit daf doon ndeysaan lekk ci kanam ay jullit mu yedd ko ca lekk ga duma ko ca ba mu dee yàlla yóbbu ko aljanna waaw wa kayfa ki nga xamee nag da caa juddu di ko woor bismillahi lépp nga ay sur yàlla arrahmaani yàlla mi aji xewal bépp mi def ci àdduna arrahimi yàlla mi aji lum julu dong ci àlaxira ndax ñoom yëfeeri maa lahum fi laaxirati min xalaaqin de suratu xaafiree ngóog saaru xaafir mooy firi yàlla mi nga xam ne mooy jégale akoon bàkkaar yi boo dalee xee fatiha ci baqara ba fii saar wi mooy 40e saar moom xaafiri nag ay aayaam nekk na juróom-ñetti fukki aaya ak juróom ñi ne ak ñeent ay baatam moom saar wi nekk na junney baat ak téeméeri baat ak juróom-ñeent fukki baat ak juróom-ñeenti baat saar wi ay xarafam nekk na ñeenti junney araf ak juróom-ñeenti téeméeri araf ak juróom-benn fukki araf buur ne lépp mu ngi wàcc nag moom saar wi ca Makka ndare lazina yu jaajiloona ba ca ñaari aaya ba ca la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walaakina aksara naasi laa ya'lamuuna loolee moom midin la wàcc buur ne haamiim yàlla moo xam lu namu ci haamiim ci mutasaabi la bokk Ibnu Abbas nee na haamiim ismullahi al ahsam mooy turu yàlla bu màgg ba donte turu yàlla yi benn ndawu ca am na ñu ne haamiim ismu suratin am ñu ne alhaa iftitaahu asmaihi taala lu mel ni ayyu loolu lay junju aji sax dàkk di dund xagale mooy alimu ku sax dàkk ci lewet xagale mooy alhamdu xagale mooy hakimu ak xannaan yooyu la xaa gi di junji miim gi dafay junji ubbee ay tur yàlla lu mel ni ki malik lu mel ni ki majid manaan ak muxni haamim yàlla moo xam na mu ci haamim tansiilul kitaabi wàcceeg alquran mubtadaun min allahi tukkee fa yàlla mooy xabar ja alxasis yàlla muy aji not ci nguuram alalimu yàlla mi nga xamante ni aji xam mbindeefam yi dara lëntu ko ci ñoom dara jaaxalu ko saar yu danañ koy tuddee suratu mu'min wa qaala rajulun mu'minun min aali firawn moo tax ñu tuddee ko dégg nga kooku mooy hisqiil ba tey dañ koy tuddee suratu tawli yàlla mu am kattan mi li iftitaiha bihi fi awsaafil baari taala ngir hubbi gi hubbee juróom-ñaari saar yi ci melaw yàlla mi nga xam ne mooy aji bind jaam ñi rot na nag ci ay ngëneel xawaamiim ay hadis yoo xam ne yu bëri na bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam nee na xaamiim mooy diibaajul alquran
mooy wurusu diibaaju Qur'an bokk na ci hadis ya lépp am na meññetam alquran mooy saatu amin juróom-ñaar xaamim ñoom ñooy toolu dër yi de way rafet yoo xam ne yu naat la yoo xam ne dañoo jokkaloo ku bëgg daal yàlla yëkkatil ko darajaam ci aljanna wala mu farlu ci toolu dëri aljanna na jàng xaamim juróom-ñaar képp ku koy jàng bu yowmal qiyaamee toolu dër yu naat yooyu ca ngay lekk de bokk na ci ngëneelu saar wi xawaamim ci alquran mu ngi mel ni rek yére boo xam ne dañ koo daamina waaw daamina daal ni muy rafetee ci yére mu ne xaamim juróom-ñaar wàccuwaay boobu la am ci alquran bokk na ci ngëneelu saar yi ba tey lépp nag am na lu baax mooy la ci gën a sell buñ ne doomu aadama la gën a fort ci moom mooy xelam ba boo matul xel dootoo nit duñ la julliloo duñ la woorloo yow daal ku fi nekkul nga lépp nag am na lu baax mooy la ci gën a fort lu baaxul quran mooy awaamim bokk na ci ay ngëneelu xaamim juróom-ñaar la bunti safara juróom-ñaar la safara yi mooy jahannama xuttuma lasaa shahir shaqara xaawiya jahim soo jàngee juróom-ñaari xaamim yi benn saar bu ne wala benn xaraf bu njëkk bu ne ca saar day taxaw ci benn bunti ci juróom-ñetti bunti safara ya ne diw du fi dugg ndax jàngoon na ma kon lu am solo la fa kullu aamin taqifu yowma alqiyama ala baabi minaasil abwaab ne laa yadxulu naara man kaana yuminu biya wa yaqra'uni képp koo xam ne gëmoon na ma wala moo doon jàng kon daal amiin lu am solo la dañ koy tuddee amiin ak aalu amiin ak saatu amiin buur ne bismillahi li nga tur yàlla arrahmaani yàlla muy aji xel bépp mi def ci àdduna arrahim yàlla muy aji ko ne ci àlaxira haamiim yàlla moo xam ne noonu ci haamiim wala haagi mooy hayyu mooy hamdu mooy hakimu miim gi mooy manaan miim gi mooy majiid miim gi mooy muxni tansiilul kitaabi wàcceeg alquran mi ne laay tukkee ci yàlla alaasi yàlla mi aj not ci nguuram alalim yàlla mi aji xam mbindeefam de yàlla moomu xaafiri san bi mooy aji jéggal bàkkaar ñeel wuy gëm yàlla ya wa qaabili taw bi mooy aji nangu tuub ci koo xamante ni def na bàkkaar pare tuub de yàlla moomu sadiidul iqaab bi mooy aji tëdd mbugal ci ku ko weddi de ak ka mën a mbugal yéeféer waaye ak ka baax ci jéggal jullit de waaw solo nañ ne benn arabi yu dafa laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal xaamin jaaxal na ma de mu ne ko miim gi iftitaahu ismihi malik majidu manaan mu ne ko yow sallallahu alayhi wa sallam xaamin daal man jaaxal nañ ma mu ne ko lan mu ko raab lisaanina arab ñun mu ne ko matku asmaa'in wa fawaatihu suratin commencement yi ay turi yàlla la ak it hubbee ay saar rek la de moom saar wa def buur ne yàlla moomu si tawli mooy borom ak kattan ci joxe xéwal bu yaatoo yaatu si tawli mooy may kattan koo xam ne amu ko woon de laa ilaa dét benn bu bee jaamu ilaa wandale moom yàlla ilay ci yàlla nag ma si def na delloo ñëpp kenn ku ne mu fay la de sa jëf wa in xayran fa xayran wa in sarran fa sarran kenn ku ne da defoon mu fay la de yàlla moomu maay jaaju daggiwance fi ayaati laay alquran yi yàlla ila li si dara gaañ nga xam ne kafaroo weddi nañ ci waa Màkka de yéefar yi dong ñuy ñëw kay di sàggaan di ci alquran léegoo-léeg ñu ne saahirun way la léegoo-léeg ñu ne saahirun jabar la ki ko indi nag sihirun waykat la ki ko indi ndeysaan saahirun jabarkat la ñoom ñu ne alquran jabar la ki ko indi jabarkat la alquran way la ki ko indi waykat la de fala yaqurannaka yow Muhammad nag bu xor la bu naqari la taqallubuhum seen ak wëlbatiku fi bilaadi ci réew yi de dem Hong Kong jugee fa dem Dubaay dégg nga dem Jérusalem ak feneen loolu bu mu la jaaxal de di wuti dund mucc dara jul leen fa in aaqibuhum annaar talaa xayra xayran ba'dahu naar talaa sara saran ba'dahul jannata Muhammad loolu bu mu la jaaxal yow falaa yaquranka bu war la taqallubuhum seen ak wëlbatiku ñoom yéefini ci ay def ak avion yi fi bilaadi tukki ci réew ya di sàkko ay dund mucc dara jotul leen de dama ne xoolal ñële passé woon bañ weddee fa ma jaaroon ak ñoom kasabat weddi woon na xabluhum ñu leen jiitu kufaaru màkk yii ngay jàng si ñoom alquran ñu dàggante ak yow di la weddi xoolal ma ñu jiitu woon xaw ma nuuhin laa wax nitu yonent yàlla noo fa mujj ak ñoom tuufaan wal asaab ak kuréel yi suutul asaab ni ki haat ak sàmmooda ak yu dul ñoom min ba hadin tukkee seen gannaaw mooy xaw ma nuuhin
ñëpp alak nañ leen de wahammat daal di yittewoo kullu ummatin bépp xeet bi rusulihim tukkee seen ndaw la li yàqu soopu nañ ko jàpp ray ko ñii xëy nii ma wax la yëpp kenn ku ne yàlla jubulul seen paxe mu yonent yàlla no jéem nañ koo rey dañ ko daan dóor bu ko yóbbu ko ndey sànni di ko boppam ne dee na mu xëy ne coket ne jaamu leen yéen yàlla bu leen daan woo mu ne inni daatu qawmi laylan wa naaran fa lam yazidhum du'aa'i illaa firaaran xoolal rek ñu ne mag mi du dee mukk bët bu set daal ñu dóor ba sonn du dee kon seen yéene moo doon rey waaye xoolal ba dee ñëwee ñoom ñoo dee de naka noonu yonent yàlla Saali bëggoon nañ ko rey waaye yàlla na guutoon moo tax buur ne waa amat yi teewoon na kullu ummatin bépp xeet bi rusulihim seen ndaw ya li yàqu soofu kon nañ ko jàpp rey ko de wa jaadaloo ñuy daggewante bil baatili ci ay kàcce kin caaxaan liit yi doo pour nañ daaneel liit yi doo pour nañ naax saayal liit yi doo pour nañ tarxisloo bii ca moom alxaq dëgg de seen caay-caay gi yëpp nag pour dëgg nër mi nu dong de fa aqasatum daal di jàppee leen mbugal fa kayfa kaana xoolal naka lay nekkee iqaabi sama mbugal dana tàbbi waaye nag kenn ku ne ba mbugal gi te yàlla alag la mu ne isaa alimta annahum kufaaru laa tahsan yow yàlla nee na la ñi ay saay-saay lañ te duñ ci jug kon bul am naqar bum la war nag seen ak yéexee leen innamaa numli lahum liyazdaadu isman fa innahum maaquusuuna an qaribin insha allahu di yàgg rek ma faat leen dafay defal Muhammad ne ko weddi buñ la weddi bum la naqadi qawmu nuuhin weddi woon nañ Nuux qawmu Saali qawmu Samuuda ñëpp alag naa leen kasaalika kufaaru makkata buñ gëmul yàlla sunnatullaahi fi llaziina xalaw buur ne fa kayfa kaana xoolal naka lay nekkee iqaabi sama mbugal dana tàbbi waayam de wa kasaalika kem niñ tabalee mbugal ci ñi jiitoon xaqat la yeey kalimatu rabbika kàddug sa borom te mooy la am la ana jahannama minal jinnati wan naasi ajmahiina de gis nga de safara moom dana fees waaye aljanna du fees Abubakar Sadiq rek lim am ci aljanna Jibril mënu koo naaw ci weer te Jibril diggante asamaan ak suuf xëfa xippi la koy def de te dana naaw ci moomeel ak Abubakar ci aljanna weer te du jeex waaye safara moom dana fees dell ba indil ma dara mu ne ko xat doy na buur ne wa kasaalika nag waaw fu gën a yaaw wa kasaalika naka noonu xaqat la yee kalimat rabbika baati sa borom te mooy la am la ana jahannama la jinnati wa naasi ajmahiina de alal la si ne ci kaw gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ne anhum naka ñoom ashaabu neeri ñooy waa safara la si ne kafaroo ñoom ñooy ashaaba neeri de kenn mënta fexe ba duñ ca dugg de la si ne gaa ñi nga xam ne yahmiloona ñooy yennu xarasa bi yàlla bi wa man hawlaha ak ñi nga xam ne ñoo leen wër ñoom yusabbihuuna dañuy sàbbaal mu ne allazina mubtadaun yusabbihuuna mooy xabar ji bi am dira bi ànd ak sant seen borom de ñoom daal moom la ñuy xëyee moom la ñuy gontoo moom la ñuy bëccëgoo dañ leen a bind ci sàbbaal te duñ sonn te duñ tàyyi ñoom daa mel ni rek ku xoor ba ngoon jot xiif noonu wala muy mar am bay jóob ni muy neexee ci moom sàbbaal nu la neexee ci ñoom bu ko teg koo xam ne buy sàbbaal di jeexu bi am di rabbihim de wa yu'minuuna ñuy gëm bi tukkee ci yàlla de ñu ne yusabbihuuna xanaa moo firndeel yu'minuuna kuy sàbbal te tëyaloo ca yu'minuuna waaye nag ab yére buñ ko ñëwee nag daa mi ne da caa baax kon iman daa am solo lee wàllu làmmiñ la lii wàllu xol la moo tax kon yu'minuuna da caa am solo rot na ne malaaka yi nga xam ne ñoo yenu xarasab yàlla dafa am ñu nekk ci kaw am ñu nekk ci diggante ba am ñu ne ci suuf ku ci gën a kawe rek gën a jege yàlla gën a foor ñoom nag ñu ne ñeent lañ bu dee ci yowmal qiyaam nag juróom-ñett la ñuy doon kenn ku ne ci ñoom am na xarxanamu benn waay kenn ka xarxanamu nit la yor benn malaaka ma xarxanamu gaynde la yor ci ñeenti malaaka ya mel ni malaaka ma xarxanamu yëkk la yor mel ni malaaka ma xarxanamu tan la yor xarxanam bu ne ci ñeenti yii day ñaanal wërsëg ñeel xeet woowale malaaka mi yor xarxanamu nit mooy ñaanal wërsëg ñeel nit ñi ka yore wërsëgu tan di ñaanal wërsëg ñeel njanaaw yi ka amee wërsëgu gaynde ndegment yi ki amee wërsëgu nag di ñaanal bahima yi kenn ku ne rek xam naa ñi gën a bëgg wërsëg mooy doomu aadama yi kenn ku ne am na ñeenti mbagg ñaari mbagg ya ci xar kanamam ngir ragal xool xaras
su ko defee ndeysaan fay saddaxa daal di xaacu mooy mu toj tàncar la ndax leer ga waaw ñaari mbagg ya dañ koy jël te ko seen xar kanam